rek daan tassé ci ay bërepp ngir santé wayit daal di jox wal bu baax est ce que ñu fa am ba na gëni ci waaw waaw loolu ñu xam xana bu ba may bo rek ma fatte nga étudiant yi dem comme man ne fi nekkon nek étudiant donc ber nañ lool ndax bu jëk bañ fi nekké ñi neewon ci réew mi lepp presque ak matuñ donc 200 personnes man université ben non une examen de médecine ay 70 sénégalais lay fawone mais légui chaque année même ben université bobu rek plus de 200 personnes dañuy ñëw donc lool tam ak surtout bu jëk fofu donc lañ mënon dugg presque donc rarement les objectifs brand qui université des sénégalais union mais légui fep lañ leen di jël donc lool dem ki na wa fi nak mom xam nga dafa don deuk bo xamantene bi lepp dañ ko normaliser lepp dañ ko réguler donc ba taxna dina am nak donc ay invitation parce que man lélé ma invité ci donc résidence sénégalais yépp donc chaque jour ben koor gui jallé vraiment képp ko xamantene bi tam encore donc bëgg nga man nga ñëw donc c'est ouvert mais ñom dañu jël ay point yo xamantene bi ay nit ñu xamantene bi ay bonne volonté ñom ñoy ñokay financer ñu jël ay nit lepp même ci mbéddi forum gis ko bi après ñu def ko fa vraiment nga ak ci jakkay yépp mais ñom donc duñ nam par exemple dina am nak ay ñeneen ño xamanteni bi xeyna dina am ay barab yo xamanteni buñ fi joggé donc man nañ fa dajé mais fi dal vraiment ben sénégalais donc fu mëna ko téy dem ñi ci ëpp manam seen dajé li ci ëpp manam dañ koy fexé ba concentrer ko ci jakkay ak vraiment julli ak nafile ñi jégué makka donc makka lañuy dem ñi jégué fe ba taxam dal vraiment comme ni mëna amé ci yeneen réew yi nga xamanteni donc man ki nek na ko li ci ëpp dal ci li normaliser ci barab yi nga xamanteni bi légui ñepp fa lañu dajé wala jakkay donc mo ëkku dajalo buñu dajé ci nak ay yeneen local yo xamanteni bi manam fa lañuy def di fa dajé melni ay seen donc seen club vraiment lolu fi mbir mi demé fu nonu mais nak ñepp nañ dajé donc dañ chafonté wu té itam vraiment ak invitation yi donc seen xal mais li dara ko dural vraiment ci koor bi moy jakkay vraiment ak liko wol parce que ñepp lolu lañ xënte wo ba kenn ku ne waaw légui nak après nak mais nak mbir mi day changer nak parce que bëcc donc manam donc horaire yi donc comme ñun légui 9h ba 16h ñun lañ dan liggéey sans pause nga xamne moy 8h de temps c'est les vrais pause mais fiñ tollu ci koor gi 10h ba 15h30 donc lañ xey amna ñu gëna gatt sax amna ño xamne bi 10h ba 14h donc lepp dañ ko adapté mais nak la ñu nepp tour nak moy wëlbeutiku nak doon li nga xamantene bi nak moy manam moy bari parce que dañ ci ëpp même les magasins et tout presque xeyna gëna tak fan lañ fi ji mais nak ñepp dañ ci ji ba fajar waaw ñepp dañ ci ji ba fajar vraiment lo soxla wa ci banque yi lepp lo soxla dal donc wala donc centre commercial yi dal lepp dal nga xamne bi lepp luñ ko ki won ci bëcëk bi légui vinu tourne la activité utilité yi donc di commencer ici waaw le président de l'association des monsieur Gay Habib Nounenda. Voilà.